قد وجبا له لنا تنمي خدام بركة الذي الوجود والخدم قد وجبا له لنا تنمي خدم سبحان ذي البهاء والمغار. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jëlit yi mbokki taalibe yi waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gannaaw ba nu ñaanalee Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid mu yàgg fii lool te ànd ak wér noonu la ñu koy ñaanalee Serigne Ahmadou Makhtar xalifa Cheikh Mouhamadoul Moustapha nekk ci njabootuk Daaru Khoudoss gépp di ko ñaanal itam mboolem njabootuk Daaru Khoudoss mbokk yi bisa ngi noonu sunu kanam di ñëw yàlla ñu ko yàlla fekkale ak jàmm ñaar fukki fan ci weeru Muharram dëppoo bis bi nga xam ni ci la Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jóge woon fii ci njaareem ci ngërëmal boromam dëkkaale ji ak boromam fële ca Touba waxoon Cheikh Mouhamadoul Moustapha ni ko bis boobu yi day juboo naa ci ak sama borom ndax Rasul Rabbal Alamina ak malaaykatul muqarrabuna yi bi may jógee njaareem di jëm Touba ñoom ñëpp ña nga woon ca ay yoon wa waaye ka ko jiit itam mooy Rasulullah sallam kon nag képp koo xam ni bis boobee del si na rek nga fanaan Touba ak ñoom boo xëyee seen nga ci bakkaar ba mel ni kuy door a judd mbokk yi loolee nag duñ ci sori Serigne Makhtar Diop Kaolack mi nga xam ni itam fekke woon na jotaay bu njëkk ba nga xam ni 1936 la Cheikh Mamadou Moustapha woote woon ca Touba njaboot gi ñëpp teew talibe yëpp teew mu jotal leen nag ndigalul lu bàyyi ko ci wàjuram Seyxul Xaddiim ka ko seede woon nag di Serigne Massamba tam waxoon ko ca wax ji ne ko rek looy seede lu nekk da nga koy fekke moo tax mu woyi woon ko mu nekkoon ci ab tukki kon loolee du nit ci sori li ngay fekk mooy ànd ak Serigne Mbacké Mar mu dëgtal ñu nag Serigne Makhtar Diop Kaolack mi nga xam ni fekke woon nag boobay jotaay mu fàttali nu jotaay boobee ak na mu tëdde woon bisimilah. di leen baloo ak di leen baal ak di leen xamal ni 1932 laa ñëw fii ci dëkk ci loxo sëñ Cheikh Moussa Cheikh Moussa kenn la Cheikh Moussa li ma fàttali ko ci moom mooy ñun ci ñoom ñu ci Cheikh Moussa Mbacké bis bii moo fi fekke tey maa ngi leen nuwaay ko bis bii tey ma wax leen ci loo xam ne nii li yaakaar sëñ Mourou ci xayit ak bàcc na ak li yaakaar sëñ Mbacké boobu tey ma wax leen ci loo xay kenn ñu ko wax lu faram ba nu jógee tay jam ngi ñëw fii ci suñ noor si di defar ngi bii liggéey dafa nekk ñu di defar kër ba benn jamono muy woote màggal man ko wootee dañ ko kaw nday joor ak càmmoñ ñëpp ba dëkk bi feesee dell ba nga xam ne des na ñaari fan ñu seet ñu tëj Massamba Mbacké mu laaj Massamba Mbacké ñooñu ko di ko mooy nañ ma ko toppal su ngeen ko fekk ni ko dama koo toppal ñun jot topp ko fekk ko Louga ñoo ko sëñ Mourou Sa moo la woolu keroog ba mu ñëwee fii keroog ba mu fanaante dikk laaj sëñ Modou Moustapha fekk ñu ne ko fàttu na mooy ak ñu di sëñ Bara Mbacké di ñëwee fii ci kàddu ci sa digg ma këlañ ko màggal yàlla dogal asamaan set bi sëñ Massamba ñëwee mi ngi fanaan fii ci buntu jumaa ji ci yéen ñi nekkul këram
vraiment déet yàlla dogal ma yegg si sëñ Mourou Moussa mu ne ma Maxtaar ma ne ko man Maxtaar nii di wax ak yéen mu ne ma ñëwee ca buntu ba ñan la ma ne ko sëñ Massamba Mbacke moo ñëw dafa ñëw bi ma ñëwee ñu ne ko Fatou ma ne ma ngooy nga ma ñëwee fekk naa ko El Hadj Moustapha Ndiaye fekk naa ko Baara Amad fekk naa ko Baye Seydou ñoom de Louga dégg nga fekk ma dem woo sëñ Massamba ñu dikk ànd ak man bu nekkee ma ne ko ñëw mu ñëw te Mor Moustapha ne sëñ Massamba ku la ndaw di fekk mu ne ko Louga mu ne ko tàngee ci mu ne ko damaa yi ci fekk nga fàtte mu ne ko sama kër maa ngi fanaan ñu ci jaam li mu tëgaa dindi benn fooye daal tuuti jox ma benn fooye maa la lu dul dañ mukk waaw mu dindi benn fooye lenn jox ko sëñ Massamba xool ko teg ko nii sëñ xool ko teg ko nii teg ko jël ci kii mu ne ko ci jël mu ne ko xanaa xam nga woote bi mu ne ko waaw sama xel da ko bàyyoon rek mu ne ko te ci at bii la ma waxoon mu ne ko waaw mu ne ko ci weer bii mu ne ko waaw mu ne ko ci na moo arab ngoon mu ne ko waaw ci laa jëkk dégg na moo arab bépp moom laa ci dikk xam mu ne ko kay bii ne ko sëñ Tuubaa bindee ba noppi yow la woo ngay sama seet mooy sama seet sëñ Massamba ne ko waaw bam li ni mu yeggee damaa woolu la mu jàng sëñ bindum sëñ Tuubaa moomee bi mu ko jàngee ba noppi mu joxaat ko na ko dégg ba waxtu bi jot maa ngi de waay bu bëggee jot ba waxtu bi jot waxtu la nag yëpp moom bi loolu tam mu ne ko demal jiitu ba maa ngi mu yëg ci jumaa ji dem ca xutba bi booba xutba bi yegg ak fii ñuy taxaw ci gis sëñ Massamba di ko biir foofee ñu jàppoo suñuy loxo Baye Cheikh Diop lekk nii Madi Moustapha nii mooy suñu général bopp ñun ñëpp ñu jàppoo ñuy jàppee ba ñu yëg jumaa ji ba dem ca ba dem ci loora gi newoon fii Lamp Fall ne dégg nga léegi moom Moussa taxaw ne ana sëñ Massamba ñu ne ko mbaga neew mu waaxu wuti ko sëñ Massamba téeg ko waaxu ak moom jox ka mbaggam nii jox ka mbaggam nii xam nañu fu ne ñuy bokk yi dugg ñu ngir ñi ba yoonu Daaru Muxti ne nag jafa newoon que sëñ Cheikh Diop Dagana ak sëñ Lamine Diop Dagana dëkk fa waaw dafa Tuubaa mën ngaa wàññi kër yi ñun loolu ngaa ñu ne déglu kap mu sëñ bi ne ak sëñ woowee sëñ Tuubaa bi ne ko nii ci per ne ko nii ci sow ne ko nii ci ndeyjoor ne ko nii vraiment tey boo sàppe ne sëñ Ibrahima Sare ana Ibrahima Sare mu ne ko maa ngi nii mu ne ko nii ma ci njeet yi mun na ñu ku baax ko tedd kaa yi leen di nuyu mu ne bu ngeen gisee ma woote bii dama leen di xamal ne
Sëriñ Tuubaa moo bind nit ñi ma leen wan moo ko bind ba ko bindee ba noppi sëñ ma sàmba nii la ko jox muy sama seede sama digganteeg ma moo tax ma woolu ko lu ko la ko daw li fekk mu ñëw ndax lu nit di seede la ko war a fekk loolu taxoon ma woo ko dinaa ma tare waxal ci ne fi maa ngi leen di nuyu te di leen sant te di leen dokk ndigalal suñu sëriñ maa ngi yéen suñu yaakaar maa ngi yéen sëñ bi moo ma waxoon bu jamono bi tolloo fii na nga ma dajale tàngoor wax léegi nag bu bis bi jegetee fu waay nekk ci adduna na ñëw ndax kenn soxla ku jar bañ a fanaan ci Touba yàlla jëf ko ci jërm soxla man Modou Sarr wax maa ngi taxaw kenn sa nekk dara du ko sama diggante moom mu ne si Ibrahima Sare waxal bindee fi leneen bu bis bii sëñ Touba nee na ko ba ba àdduna tukki bu bis bi ñëwee ni ma doon liggéeyee yàlla ak yéen ci biir sëñ Touba yaa ngi may dégg sëñ ba ba àddunay jëkk ba àddunay tukki sëñ may na waay sëñ Touba moo nu wax ne sëñ Touba moo ma wax ne ma ba ba àddunay tukki bu bis bi ñëwee rasul rabbil alamin ak waa ahlu badar ak malaayika yi muqaddam ñëpp la ñuy fanaan ci li ma fanaan ak yàlla ci dëgg la bàkkaar boo ma ci jëf kenn sëñ Modou Moussa di wax Fakar Diop di wax parce que xam nga ma kenn du ko Ibrahima Sare mu ne ko ne ñëpp ñëw te kuy ñëw na dugg ci saxaar bi te sonn ko Ibrahima Sare mu ne ko waxal ci ñëpp ci la leen bu bis bi yegsee bu jëm ci man te gis ko bëgg a ñëw te amul lu mu ñëwee jox ko la nga mën na roon na jëm mu ñëwee ko moo ñëwee ñu soxla wu ñu alal Ibrahima Sare mu ne ko Mbacke mu ne ko lu baax lu ñëw seytaane dana ko soxla bu dikk te seytaane la ko soxla seytaane dana ko soxla te bu bis baax ba ñëpp bàyyi ko yéen bu leen ko bàyyi ndax ñëpp daal ci leen jaar tey koo xam ne ci bàyyi woon nga guddi gi boo ñëwul tey nga gis nit ci baax noo mën a toll ci jamono sa waa kër moom romb la ñëw pour ci kat ci doon béykat ak ak doon nii maa ko fekkee man ma jërëjëf mbokk yi bis baa ngi noonu ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weer wi ñu nekk rek ci mois de septembre lay doon fële ci Touba ndax bis la boo xam ni ko Serigne Mouhamadou Moussa waxee soxlawuñ ci alal yi ruy rek lanu ci soxla te jenn soxla su jar ñàkk fanaan si Touba ci boobale bis yàlla teg ko ci jenn soxla kon ñu ngi koy yëgal jullit yi talibé yi soppe yi wëllëre yi mboolem ku ñu bokkal Xaadim Rasul rawatina mboolem koo xam ni bokk nañ ak yow confédération daayira Ahibahil Khadim ci juróomi regroupement yi fële ci kër Serigne Mouhamadou Moussa Mbacké Mouhamad foofe rek la ñu koy amale yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm ci weer wi nga xam ne ci la ñu nekk fanweeri fan ñaar fukki fan ya ak juróom-ñeent rek lay am fële ca Touba yàlla na ci àgg ak jàmm mbooleem lu nu ci ñaan itam suñu borom nangu ko ful ko waaye def ko addi Seexul Xadiim ak mbooleem njaboot gi jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.